mbokk yi jaa ngeen jëf nuyu nañ leen gërëm leen sant leen xam naa du yàgg xam nga cat des fois da ngay dégg naan nit cat da koo jàpp ngeen bàyyi xel ci ma leen di wax nag ñaari du ngeen dégg ab sëriñ wala nitu diine wala nitu daraja wala ku am yenn ñu naan cat da koo jàpp boo seetloo sax sëriñ si bu ñuy ñaanal ñenn ñi am daraja boo seetloo ci cat leneen la ñuy wax ay dañ lay liggéey dañ lay nàngam mais kilifa gii ñuy bëgg a waxtaanal tey daf mel ni cat da koo jàpp fan laa ko teg muy sëñ Mountakha dafa waxoon ci événement bu fi jaaroon moom mu jottali ko Sénégalais yi ni tëj na làmmeñam na ñëpp tëj seen làmmeñ ci wax ji ndax ñëpp xam nañu Ousmane Sonko seet na moom itamit mu def vidéo daal ni tëj na làmmeñam bi sëñ Mountakha nee nañu bàyyi mbir yi te jàll ci leneen. man de waxtuma ci. muy Modou Bousso Dieng tey jii toogaat na di waxaat dàmp gu Ousmane Sonko doon dàmpalu ca bërëb sàngam te moom moo taxoon fii moom sëriñ bi daan ni seet na wecc ñu dem vaar xool cat li topp sëriñ bi ñu del siwaat waaye nag ku ne gëm na ne sëñ Mountakha du wax ci lu dul yàlla billaahi liñ doon wax su doon dëgg sëñ Mountakha du ci dugg du nañ la bàyyi de te moo ne nañ ko teg ci suuf te bu doon dëgg su ne dañ ko bu doon nañ ko teg ci suuf tooñ te ku nekk sëñ Tuubaa ci kaw suuf du tooñ kon je pense que ce dossier est clos il est derrière nous. J'invite mes amis journalistes chercheurs toujours de l'information matin midi soir waay loolu weesu nañu ko c'est fini bii peuple bi ñoo rendre décision bii sëriñ bi moo rendre décision bii moo nekkoon justice parce que justice ñu koy rendre au nom du peuple sénégalais bii mooy moral sëriñ bi fi nekk sëñ Touba nee na nañ ko tekki suuf waay loolu jeex na waay ku ciy waxaat nag wala nga ciy seetaan sëñ bi nga amal affaire te doo ci am ndam den ku ciy waxaat nag man de waxatuma ci ba sëñ bi nañ ko teg ci suuf booba laa ko teg ci suuf te xam ne kon sama waa ji tooñut alhamdulilah. ginnaaw kàddu yi nga xam ni sëriñ bi moo ko wax daal ni sëriñ Mountakha Mbacké moo ko wax ban cat moo toppaat sëriñ bi ba mu toppaat abbu micro yi abbu caméra yi di wax lu yoonam nekkul te ñun ñii ñoo waroon di wax yu mel nii mu ñu koy aaye ndax li tax muy ndigalul sëriñ Mountakha kenn ci ñun amul droit di ko xët man de taalibe bi ma doon jomb naa sëriñ Mountakha Mbacké wax may xët li mu wax sama njaboot jomb nañ ko léegi nag moom mii nga xam ne tey jii nee na sëtub sëriñ bi la lu tax mu xët ndigalul sëriñ Mountakha loolu tey béykatiwaat yi la kàddu man duma dem ci bërëbu débauche billaahi liñ doon wax su doon dëgg sëñ Mountakha du ci dugg man dañ ma yar ma suis un religieux waay loolu weesu nañu ko que sëñ Touba nee na nañ ko tekki suuf waay loolu jeex na waay ku ciy waxaat nag wala nga ciy seetaan sëñ bi nga amal affaire te doo ci am ndam den ku ciy waxaat nag man de waxatuma ci duma bàyyi bëgg ku fur may làqatu sol ay capuchon pour di dem di jox ay gone suma yaram ku ciy waxaat nag wala nga ciy seetaan sëñ bi nga amal affaire te doo ci am ndam den gone yu jigéen non. lii mbokk yi jàngat bi ñu ci mën a def mooy sëriñ bi de man de maa ngi koy laaj xamuluma ko dara mais lu soppeeku ci diggante bi ba lii xew ak sëriñ bi ñu bari ñi ngi naan sëriñ bi liggéeyul état la daan nekkal ku ñëw mu ànd ak yow bu ca mënee amul suut am ci suut te loolu jaaduwul sëriñ bi ñun saa yu ñu dajeek vidéo bu lay saaga dañuy metti ndax kilifa nga gu ne Touba kon boog sëriñ bi lii rafetul say taalibe nañ xam ne lii rafetul Mbàkke wala boog Bousso ñun ko taq ci sëñ Touba dañ lay xoolee sëñ Touba waaye lii gàcce lool la ci ñun gàcce la de salaamaaleykum